Amis très chers téléspectateurs, bonsoir et bienvenue à tous et à tous. Quel plaisir d'être en votre compagnie ce soir. Histoire de vous servir les meilleurs de la télé, lu xew et de bienvenue. Alors ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci àndandoo bu rafet bi ngeen ànd ak ñun ak lépp ni mu daal di doxee ci biir Lu Xew TV. La télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal et oui même à travers le monde. Oui, aujourd'hui, nous avons une invitée de marque, une invitée d'exception. Et si je devais décrire notre invité du jour en une citation, je dirais: la vie des grands hommes nous rappelle que nous aussi, nous pouvons rendre notre vie sublime et laisser derrière nous des empreintes sur le sable du temps. Quel plaisir d'être en votre compagnie, quel plaisir de le recevoir sur le plateau. 10 000 problèmes, 10 000 problèmes, encore une fois, rang muy 10 000 problèmes. Je vous rappelle que nous sommes dans votre émission li ma weesu ñu fas yéene waxtaan ak 10 000 problèmes ci li mu weesu ci li mu jot a jaar fii ci Saint-Louis du Sénégal. Alors bienvenue 10 000 maa ngi lay nuyu. Bienvenue mon frère. maa ngi lay siyaare. mu ngi siyaare bu baax. laata loolu ñu bàyyi la nga toog dalal la jàmm. Bismillah. Mais kontaan naa trop ci dalal la kontaan naa trop également ci àndandoo bu rafet bi nga xam ni yaa ngi koy ànd ak waa Lu Xew TV mais sa waay tey da ngaa sañse ah yesaay alors tout de suite ñu daal di installé wu fas yéene tàmbali li nga xam ni moo di émission bi fas yéene waxtaan ak 10 000 problèmes. Je vous rappelle tey invité wu ma 10 000 problèmes mais Mouhamadane Fall laa invité ci plateau bi alors tout de suite. Alors merci beaucoup très chers téléspectateurs ñu fas yéene tey waxtaan ak Mouhamadane Fall parce que ñëpp xam nañu kan mooy 10 000 problèmes 10 000 problèmes mooy activiste 10 000 problèmes mooy rappeur 10 000 problèmes mooy ki nga xam ni yàgg na di xeex ak réewam ki nga xam ni dañ koy dégg ci lu bëri mais lépp rek pour intérêt Sénégal loolu xam nañ ko mais tey dañoo invité ci plateau bi ki nga xam ni mooy Mouhamadane Fall. Alors permettez-moi ma laaj la tey boo ñu doon wax kan mooy Mouhamadane Fall lan ngeen koy wax ci 2 mots rek. oui d'abord maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant d'abord maa ngi lay nuyu di la sant di la wax ni la xoolal bienvenue à Saint-Louis. Saint-Louis du Sénégal. parce que man fii laa juddoo fii laa màggee je m'appelle Mouhamed Fall. Donc alias 10 000 problèmes je suis rappeur, artiste peintre, tourneur, menuisier am métier am liggéey. mais mu am lu nu bëgg. ba tax mu am nu nu mel. ba tax mu am ñun déggoo nu nu melokaanoo. pour jàllale message quoi. maa ngi lay dalal baax a baax ba may Ahmed TV. fan la 10 000 problèmes jógee pourquoi 10 000 problèmes. waaw 10 000 problèmes mi ngi jógee ci clandestin la jógee. waaw mais clandestin la 10 000 problèmes jógee avant clandestin yi nga gis nii. 10 000 problèmes foofu jógee ci kasonaar yi la 10 000 problèmes jógee. d'accord kon jot nga jaar ci clandestin. waaw jaar naa ci ay 2000 ba ma 2001. 2001 jaar naa ci boto yi def lu ñuy xool maanaam xool clandestin dugg ci boto yi jàllul. dugg ci laa ko bay. ok benn yoon nga ko mës a def. benn yoon laa ko mës a def jàllul dégg ma ba ko. nan la échecgee dañ la jàpp wala gaal gi moo yeggul wala lan moo tax jàllul. jàpp nu ma wax dama nekkoon ak ay ba mais instant bi may def clandestin ma ko 5 ba mais dañ nekkoon 5 personnes la nekkoon 5 personnes. ba mais 3 personnes yi jógee Gambie. mu jóge bi ma jàpp dañ nekkoon 5 personnes. ba mais 3 yi jógee Gambie. dégg nga maanaam sa benn xarit ñu def dooj xam nga dooj boo ko déggee mooy maanaam am na bato yu nekk Mauritanie Nouadhibou. da ngay fay guddi da ngay fay 400 000 ñu dugal si bato yi. ok ñu yóbbu la ay Allemagne wala Australie wala Belgique quoi. waaye instant boo ko clandestin sax melul nii. mais comme ni mu saltee nii melagul noonu quoi. yow jotoon nga fay bato yi ba pare. waaw mais fay naa ba dem ba may werta Maroc la ñu wàccee
d'accord te yéen a ngi bëggoon dem ban dëkk. waaw mais Australie. Australie ngeen bëggoon dem. waaw parce que dafa amoon benn gaan wax mu woon si bato bi quoi. ba mais ñoo nekkoon ba mais Gambien mu feebar. mais gaan bi mu feebaree ba mais copain keus ni moom day génn quoi man que boo génn ñun dañuy wàcce ba mais dañuy feeñ. d'accord ba mais noonu la affaire bi tur ñu wàcce nu ba mais Maroc. ok ba mais Maroc nanu mujj wàccee ba ñu envoyé nu jàllale nu si ay camion la nu jàllale. ba mais andi nu Mauritanie ba mu tëj ma si kaso Mauritanie bi. ok nga def fa ñaata fan. wala ma ñaata ma def fa 1 mois 15 jours jàng fay histoire yoo xam te ni man mosuma ko gis quoi. muy lan nga jàng ci biir kaso boobu. waaye ay jàng fa lu bare gis fa ay citoyens Sénégal yoo xam ne ñu si biir kaso bi maanaam boo bëggee dégg dëgg boobu déggoo Sénégal yu bare ngay séen fii nekk nu fii bu ñu demul kaw ñu si kaso yi dëkk yi. billaahi naka la ñuy dundee foofu ak. le fait que dëkkoo fa ñu duggagul la ci kaso boo xam ni dëkkoo ci dëkk boobu say mbokk nekkuñu fa naka nga leen dundee foofu. waaw mais da ngay muñ rek xam nga kaso moom du papay kenn du yaayu kenn jël la comme sa mère rek ba mais xam nga jël man bu ñu la jàppee rek amatoo loo expliqué amatoo loo wax amatoo loo déclaré quoi kaso la quoi dugg naa fa dund naa fa métti na quoi mais teewul maa ngi koy muñ nekk sama bopp quoi xam nga yaru kuul di déglu gars yi di déglu tamit ba mais garde pénitentiaire yi bu wet amu fa kenn xool problème. d'accord sama jël tëdd naa ko génn naa ñibbi naa. d'accord bi nga ñibbisee après lan mooy suite bi nga ñibbisee Sénégal lan nga njëkk attaqué waat. bi ma ñibbisee dama ñëw ñibbisi ba may dem Saint-Louis sama gàll laa jëkkee Ndar. ba ma sama yaay ni ma ba ma demal Dakar parce que artiste nga li ngay def Dakar la xaj. Dakar ma dem Dakar. d'accord ba ma sama yaay moo tax ma nekk Dakar. d'accord sama yaay moo ma ñaanal. d'accord maa ngi koy ñaanal yàlla nag yàlla yërëm. amiin ba ma yërëm bépp waajur quoi. ñëpp ay doomu aadama lañu quoi. te nit ku nekk tamit nit la. yàlla moo tere doomu aadama si alxuraanu karim wala xadd këram naa bani aadama. tu vois dem naa Dakar ma nekk Médina vraiment maa ngi bëgg waa Médina ba may seetaanunu ma ñu ngi may taxaw lu am ñu taxaw ma di ma soutenir di ma jàppale. ba ma dund naa fa nag leneen après leneen ak leneen. mais damay xam ni affaire góor la. adduna daal Baye Fall. waaw mais dara yombul quoi. voilà loolu dañ ciy ñëw li tax loolu dañ ciy ñëw. dinañ ci ñëw ci kanam mais 10 000 sa circuit scolaire maanaam jàng nga école wala jotoo jàng école. waaw mais jàng naa école ak alxuraan mais dama teel a bàyyi école parce que dama nekkoon si benn situation boo xam te ni bu dégg ma judd si kër quoi bu dégg sama yaay taawam seex la. amaat doom ñëpp gaañu quoi ñu amaat doom bu góor mu gaañu après ma mag bu jigéen ne ko mi ngi dund di ko ñaanal yàlla mu gën a wér. amiin après ma juddu tu vois si gàttal li ma bàyyi la école maanaam ba mais affaire de moyen waajur affaire de moyen parce que maa ngi jàng école ak alxuraan ba mais sama yaay amul. il faut ma bàyyi lii wala bii dem liggéeyi pour mën a am chaque jour dara jox ko sama yaay. d'accord. waaw ok ba loolu moom bàyyi la école quoi maanaam ñàkk bi amoon sama gàlle ak ma famille li doon dund parents yi ba loolu moom bàyyiloo école ma continuer alxuraan. alxuraan fan laa ko àggalee. si àll bi ak géej gi la àggalee sama alxuraan. d'accord mais 10 000 damaa for ci weewu bëy am ñu ma jote waxtaanal ñu la xam ni sa waajur bu jigéen bokk na ci ñi la jàngal alxuraan. sama yaay nag wax dëgg yàlla man waaw lu ma am rek moo ma ko defal quoi waaw sama yaay moo ma tàggat ba pare nekkoon jigéen boo xam te ni mu ngi tudd Salimata Fall. waaw sama yaay moo nekkoon koo xam te ni ba ma jigéen boo xam te ni ba ma jigéen bu ma yàgg xam nga bu ma génn si lu bëri ñu bëri gedd na ma de mais sama yaay ma géré sama yaay xool géejawaay la jógee. ah bon yaa may dégg baax.
waaw mais Senghor moo indi sama yaay Ndar Senghor. te président Senghor. mu xàllal ko ay terrain jox ko espace. sama yaay mooy Sali ñu koy wax Sali Mata Fall mooy sama yaay dëkk Ndar Géej naar la mooy sama yaay. moo ma jàngal nag moo ma yar moo ma defal lépp ndax bi ma nekkee xale man la sama papa teexal ko sama yaay. am ngay dégg bu baax. bi ma nekkee xale sama papa teexoo sama yaay. sama yaay moo ma jàngal alxuraan moo ma jàngal lépp. lu ma xam ne xoolal grâce à sama yaay. waaw. waaw lu mu bëgg sore si côté boobu quoi. dañ ci ñëw doo ci bëgg sore c'est vrai parce que buñ ci yàggee xol yi mën na tooy te boobaa émission bi mën na yàqu mais loolu mën na woon ñàkk ñu souligner ko mais vu que 10 000 dañu gis 10 000 bu nekkee Saint-Louis mën naa ni day comment dirais-je maanaam ci ni muy yëg par rapport ak Dakar c'est quoi le. non bokkul xam nga sa gàlle famille. sa gàlle famille sa gàlle yaay sa gàlle papa yow fi nga juddoo yaroo fa màggee fa dégg xool nga fay ñëw di gis sa papa di gis sa yaay mais kër gi lu mu ngand lu kër gi ngand lu kër gi nice ah ba ma tey boo fa ñëwee gisoo sa yaay ba ma dina am lu la manqué si cadre nit lay waxee yow quoi parce que ñun ay doomu aadama noonu quoi ay nit lañu wallahi ay nit kese lañu quoi ñun duñu dara du ay doomu aadama ay nit kese lañu quoi tu vois waaw man su ma ñëwee sama gàlle man chaque fois man damay gis sama yaay si kër gi ndax sama yaay moo doon wétal sama yaay mooy sama xarit ñu ku ne yaayam la am yaay mooy lépp moo tax su ma gisee ni ko am yaay bu nekk mag yaay dafa jur doom message bi mi ngi jëm si jeunesse boo xam te ni ba mais seen yaay yi parents yi ñu ngi dund waajur dafa créer doom pour mu dimbale ko du xaalis na ñuy dimbale yaay wala paasu mag wala kër yaay loolu nekk luy tooy xolam ba mais yaay lu mu bëgg doom lu mu bon lu mu mën a mel yaay moo koy gérer sa yaay moo lay muñal wa sa yaay moo lay woo si pet naan la am lekkal lii bu ko kenn yëg da nga am mag am rak wallaay saa mu ñëwee sama gàlle man Saint-Louis saa mu fu ñëwee man sama yaay man daf may manqué saa ma ñëwee Ndar su ma wàccee suuf su ma yëgal si kaw sama gàlle mu si kaw de mais su ma wàccee suuf wàcc doxantu ba ñëw si place maire bi su ma xoolee man gisuma sama yaay man sama xol day tooy barki alxuraanu karim waaw damay xam daal àdduna du dara quoi li ñuy ñaxtu di ko jaayante amul Espagne amul dem Europe amul dem feneen li ngay wut yow alal bi ngay wut nga pour ñan la nga pour waajur yi la tey waajur yi gaañu nañu kon ñun la mooy suñu problème quoi man boog man xoola bu dee alal wala teraanga parce que yent yàlla Muhammad man xool bu ñëwee baax na bu ñëwul baax na ndax ki taxar mooy sonn faatu na mais sël sama yaay moo nekkoon koo xam te ni nekk ni koo xam te ni sël mu nekk sama xarit boo xam te ni sama mère wallahi azim xoolal boo demee fi ma dëkk xam nga ni que di nga jógee fi nga dëkk dem beneen quartier ñenn ngi di la xeeb ñenn ngi di la ñàkkal fayde te pourtant si famille bu baax nañu jógee ba pare li leen war def nañ ko waaw dégg moo tax yàlla ni arrahman allamal quran allamal insaan jàngal nañu te yow ma xiyam daal leen ko laaj waaw mooy loolu quoi. mais 10 000 pratiquement xam naa ni loolu dina yéeme lool ndaxte je peux dire même que man maa la mujj dégg sa yaay par téléphone parce que bi sa yaay di wàcc bi muy génn àdduna bi muy làqu ndeysaan mi ngi la fekk Cap Manuel prison bu Dakar muy ci temps couvre-feu bi nga amoon problème ak la justice ba ñu arrêté la bi nga yëgee ni sa yaay wàcc na ci biir prison bi qu'est-ce que t'as fait lan la def. dafa
garaaw quoi si accusation boo xam te ni tu vois oui man daal leen moo ma gën a métti sama àdduna quoi mooy génn naa jël quoi ñu libéré ma ba ma ndekete sama mère gaañu na xaw ma quoi nu ma koy nëbbu quoi ma génnee kaso di dem romb garde yi wata Cap Manuel maa ngi nuyu waa Cap Manuel yëpp quoi ma génn si prison bi ga ma génn premier garde mu ne ma siggi ndigaale ma ne ko siggi ndigaale mu ma sa waajur nii ma ne ko non ga xam naa journaliste yi ñoo def lii rek pour ma génn quoi oui ma demaat mu tombé xool confinement bi ñu dem xool am na ay gendarme yoo xam ne xool ñoom mën na ma seede ak ay policier ak ay gendarme mën na ma seede ñu may jaale di ma jaale ba Médina ma si laa comprendre ni ndeke sama mère gaañu na ñëppay dee mais ba mi xala mawt wax ba mi adduna bi du dara quoi barke yent yàlla Muhammad li ñuy def yëpp xool si adduna la yem quoi waaw am na loo xam boo ko ñàkkee yaa ngi am loo xam boo ko ñàkkee ba mi da lay manqué barke alxuraan am loo xam boo ko ñàkkee da lay manqué te da nga dund ba dee mu lay manqué waaw non lu ma marqué nga noonu ah billaahi mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaw sant yàlla bu baax waaw 10 000 Mouhamadane Fall autant pour moi parce que tey Mouhamadane Fall lay waxtaan xam naa ne melokaan bi nga mel nii ak waxtaan wi xóot gi mu xóot 10 000 ñu gis ni géeju nga lool ci alquran ba bari na looy wax di indi ay aaya mais pourquoi parfois ñuy gis 10 000 artistes bi di wax di ci toftal ay ndey wala lan mooy secret bi en fait ak lan moo ko poussé ci loolu. yàlla wax na lépp si alxuraan lu karim yàlla mi nga xam ne ni yàlla mi nga xam ne mooy rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan yàlla mi nga xam ne mooy yàlla mi nga xam ne mooy awalu mooy aaxiru mooy zaahiru mooy baatinu mooy laa ilaha illa allah tey bu ñu demee ba dem si yàlla rek tey xam nga ñun xam lu suñu problème ñun dana mën a teg loo xam te ni maanaam dañuy gis ñoo xam sax dañuy jël alxuraan di ko politique yàlla day bind aay bi ñoom ñu tekk ka ne pour li gën seen problème maanaam dañuy reformuler waaw yenn sëriñ si di waraate mais na ñoom yàlla wax la ñoom bu demee alxuraan rek bu demee si alxuraan rek ba mais carte gi leer alxuraan waxu la ñu dem si téere Bañes waxu ñu dem si téere Sëñ Tuubaa Alaaji Maalik Limaamu Laay Baay Laay seen histoire na dem si alxuraanu karim alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqiina allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnaahum yunfiquuna allazi yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaayka alaa hudan wa alaa lahum mutaqun ñett lay déglu ni ko lay déglu waaw pour yow mu xool nu mu la corriger moo am ni ko lay déglu pour yeewu dellu si xam-xam ni ko lay déglu ba mu xool nu mu la posté ndax ñoom ndeysaan waaw adduna bi ñu bëri dañu bëgg siiw ñu bëri dañu bëgg tekki mais naa si mu talifun ni ngi yemunu xam nga bu demee si alxuraan rek wallahi azim daanu jàngale loo xam te ni lépp day leer barke alxuraanu karim waaw doy na waar daal waaw doy na waar trop mën nañu wax lépp quoi vu que seen kër mën naa ni yow rek yaa fa des ci góor parce que sa jarbaat yeeg sa rak yeeg ñëpp ñu ngi Europe la moo tax 10 000 boobu tey demul Europe waaw parce que waaw ni ku nekk ni la yàlla bindee ok waaw ni ku nekk ni la yàlla bindee yee merci waay maa ngi remercier sama soxna bokk li may sol nii yëpp déggoo sama soxna moo ko jënd soxna Awa ndeysaan suñu soxna si waaw sama soxna man Awa
wallahi li ma xool lu ma sol yàlla may na ma soxna soo xam ne ni lépp lu mu bëgg da moo ko defal. ndeysaan. te bëgguma ànd ak benn politicien bëgguma mu jël xaalisu kenn quoi. bëggul ma xiif bëggul ma sàcc quoi. lépp moo koy jënd. ni ma solal. bébé. billaahi maa ngi koy ñaanal ma ko dimbale. mais xam nga il faut ñu bàyyi naxaate bi. ba tey su ma neexoon dem benn salon ñu solal ma. ba tey su ma neexoon léegi ma lii ma simi ko sànni ko si dex yi. su ma neexoon su ma génnee léegi ma maye ko. ma sarxa ko parce que sama alal la. waaw mooy loolu sama xol xam nga rek waaw am na loo xam ne boo ko waxee sama xol waaw. Bon, je vous rappelle que nous sommes dans li ma weesu premier numéro bi daanaka concept bi demeewul nii beneen décor du concept bi du lii mais dañoo fekk ci 10 000 fi mu dëkk muy Saint-Louis du Sénégal ñu waxtaan ak moom fas yéene am ak moom waxtaan bu xóot loolee moo waral ñu defee nii concept bi waaye décor bi du lii avec le temps di ngeen gis décoru vrai décor bi nga xam ni moo di décoru li ma weesu 10 000 vu que léegi yaa ngi wax ba ni bëggul sama soxna bëggul ma ànd ak benn politicien bëggul ma tudd kenn dañu gisoon 10 000 problème lu ma saan xew ci réew mi da ciy génn def ci da ciy def sortie nekkoon ci côté askan wi ba ñëpp yëg ko mais benn instant ñu gis ni 10 000 daa absenté lool ci côté boobu lan moo tax loolu. waaw non non pourtant ñu ngi si de mais ba léegi ñu ngi si loolu mais il faut nit ñi di bàyyi seen xel di ko yàlla ni la si alxuraan yaa ulul albaab bi xam nga dëkk bi dëkk bi nii ba mais après laa dem ba xam ni Sénégal ndekete dëkku xam lan la dëkku intérêt la yow di ku nekk sa problème ngay xeex Cheikh Béthio jàpp na ko fi. effectivement. ah. si. ba ma déggoo kenn ku kaas wala ku wax. déggoo à part taalibe Cheikh Béthio yi. Macky Sall jàpp fi Cheikh Béthio tëgg si kaso bi. ba ma Cheikh Béthio fan la deewee. France. ba ma Europe la ba may gaañoo. maa ngi koy jàlle képp ki taalibe Cheikh Béthio di ko ñaanal yàlla si barke Sëñ Saliou mi nga xam ne moo ko ñaanal yal na ko yàlla yërëm te xaral ko àjjana. amiin amiin. parce que liggéeyam ba léegi mi ngi dox. dégg nga ba ma yàgg am problème di kaas askan bi di wax dugg naa jël ñaata fois laa dugg kaso ba mais est-ce que ñoom taxanoon di ma marsal est-ce que taxanoon di ma dimbali wala di ma indi ay région ni pourtant sama jar moo ko noonu liggéey ak sama waa gàlle ak samay copains ay yéen ak ñeneen copains yi samay xarit ñoom doon dimbali ñooy sonn mais du ñoom nanu bàyyi affaire de politique bi affaire de teg xel bi mais ñun bi ñuy xeex ñoom xeexuñu ñun si xeex nañu xamee ñun xeex moo tax amuñu mënin xeex moo tax góor jigéen ñi nangu nu valoriser 10 000 problème jox ko li mu moom xeex ak kaas askan bi bu dee kaas ñun bi ñuy kaas ñoom kaasuñu bi ñuy wax ñoom waxuñu bi ñuy tàngal ñoom tàngaluñu bi ñuy teguñu donc xool yaa xam nag kii li muy wax neexu la wala waa ji neexu la nga boycotté mais sénégalais est sénégalais nous sommes des sénégalais faire être sénégalais ba mais Sénégal ba joxuñu dërëm kenn faynu billahi ba mais saa ma xëy soo ba jën sox wallahi du ma am sax lu ma lekk mais damay muñ ba mais saa ma reer a pain man ak beurre ak ndox rus naa yenn yi rus naa ñaan rus naa nekk dërër jàpp nan ma Mbacké yàq sama der naan 10 000 problème jàpp nan kaak yamba Siteu la tudd waa ji policier la di yàq sama der naan jàpp na ka 75 kilos 100 kilos dagg sama rase mais rasa ngi nii sama karaw la de du karaw kenn sama karaw la barke yent yàlla moomul sama karaw la mu ngi nii lu ko jar maanaam dan lay en ñu kolole motif bëgg la sacrifier ba mais sénégalais bi nga xool ba mais sénégalais boo gis ak lu mën a mel même bu nekkee élément sax da nga ko war a accompagner da nga ko war a xool accompagner ba ma soutenir ko waaye mais Sénégal laa gis nga am dara sax nekk benn nit nekk benn vedette ñu xool nun lay toroxalee nun lay yàqalele bayre
bayre kenn du ko forcer yàlla moo koy def si nit ba may gis nit bëgg ko loolu yàlla moo koy def mais du nit ba may sénégalais ñoo war a nekk ay nit. le cas de Maimouna Ndour Faye fa la ñu tëjee émission bi. muy journaliste bu nekk 7TV. waaw ginnaaw bi mu defee émission ak ki nga xam ne moo di Farba Ngom bi muy ñibbi këram ñu agressé ko loolu ban jàngat nga ci am. ah la ma jaaxal xool la cas de Maimouna Ndour xam pourquoi du ma jaaxal xam pourquoi la cas de Maimouna Ndour xool du ma jaaxal sama koñ Saint-Louis goxu mbaaj yaa may dégg de bi gaal gi teeree instant bi gaal gi teeree xool keroog waxuma la tey de ak suba ak démb de bi gaal gi teeree yaa may dégg bu baax y a 24 personnes mortes 24 personnes yoo xam ne danoo dee ay jigéen ay góor ay liir mais Maimouna Ndour xool loxoom nan dagg fii dagg ñu valoriser ko Macky Sall wax ñëpp wax ba mais ay sénégalais dee si géej gi te ba léegi nit ñaa ngi teer ba léegi nit ñaa ngi teer Saint-Louis la moo tax ñoom ñu nëbb yenn yi di wane yenn yi bay faut dire la vérité il faut ñu wax ak état waxal le peuple de sénégalais ñun Macky Sall mooy suñu président Marème Faye xool boo jegee pont bi nii xool fa la dëkk ñu ngi Saint-Louis fii maa ngi fii si pont bi déggoo Sëñ Tuubaa xool Sëñ Tuubaa bi muy dem Gabon wete fii la yéegi fii nii Sëñ Tuubaa bi muy dem Gabon wax déggoo fii la départ fii déggoo si kanam som fii nii le Sëñ Tuubaa départ bi dem Gabon Maimouna Ndour nu jëm ko paaka deewul de dañ ko jëm nekk naa nit si élection nu jëm ko balu fetal si bët fii bu ñu duggee Médina mu woy la ko sama copain kër la ñoo bokkoon benn gàlle Médina yaay moo ma yer Médina nu jëm ko balu fetal si bët xool bët yi ba léegi yàqu na ba léegi waxunu Maimouna Ndour nu jëm ko fii si loxo rek mu aggravé bëgg yàq deru Sénégalais yi nan Maimouna xaadu nit moo nu gën ñi dee moo leen gën ba mais Saint-Louis y a 30 personnes mortes et 100 bi wax yow nii ba mais am na gaal boo xamante ne ba mais am na 25 xoolal 29 jours si géej gi gaal gi yeggul demul ba pare merci mais jàllale benn message ñi tëgg gaal yi na nekk ay nit ba pare mool yi fay ñiy fay gaal laajteel gaal gi ñaata nit lay fay man su ma fay gaal gi dégg ay nit ñu bare du ma si dugg ba mais naka ngay dugg si gaal ba mais gaal boo xam ne y a 300 personnes parce que li nga intéressé ñoom dañ ko jàppee business billahi wala ñu ngi sacrifice askan bi ba mais askanu sénégalais ñu ngi jeex nit ñaa ngi si géej gi ak kaso yi. Macky Sall dafa ni day voté loi amnistie maanaam li fi jot a jaar yëpp maanaam da leen koy baal ministre mi yeeg moom ak ñëpp bu demee kenn du leen toppee dara est-ce que d'accord nga ci loolu. man loolu moom d'accord ma si quoi. li ma d'accord moom mooy ñu jot a dee. si géej gi sax loolu mbiru yàlla la ndax gaa ko si dem doo tàggu kenn. ñu ne rey si élection yi ñi dee si élection yi ñi dee si élection yi laa lay wax de. ci manifestation voilà ñi fi rey ba mais ak ñi ñu jàpp si kaso yi. ñi jàpp si kaso yi ñëpp lañ war a libérer. de deux ñi dee si élection yi si problème yi il faut ñu dem seen waajur yi ndax xamoo ndax kii papaam moom la yaakaar wala booy yaayam ndax moom la yaakaar xam nga li gën a garaaw yow ngeen noos ba pare doo bàyyi sa xel ci nit ñi li ñuy dund il faut ñu bàyyi suñu xel ci ñun ay doomu aadama noonu ndax yàlla moom sax wala xadd karam naa bani aadama yàlla moo teral nit ñun dun ay mala dun ay xar dun ay bàyyi ma dun ay gumba dun ay muuma yàlla daf nu may cër yu mat sëkk te yàlla su ko neexoon def ma comme gars yi ni nu mel def ma lafañ ba mais gënuma leen def ma gumba bon waaw rafetlu nañu waxtaan bi ñu ngi lay jaajëfal ñu bàyyi la nga xam naa ni fi mu toll nii da ngay waxee xool fi mu toll nii ku la xool xam ni di ngay waxee am na fu mu la yegg
du lu faux maanaam lu vérité maanaam lu vrai waaw verdade comme ni nga koy waxee right moom ngay teg nii c'était votre émission li ma weesu ginnaaw waxtaan wi jaajëfal nañ la ñu bàyyi la nga sa dernier mot kàddu gu mujj gi nga xam ni moom ngay wax ak sénégalais yi am nga 1 minute pour wax ak sénégalais yi yaa xam nag loo bëgg a wax Cheikh dama bëgg nga seeral ma caméra bi ci 10 000 problème bu ko defee mu daal di wax ak sénégalais yi 1 minute yoo xamante ni yow yaa ko moom lu xew TV moo la ko jox li ma weesu moo la ko jox yaa ngi noonu bismillah. oui di bëgg bu baax a baax lu xew TV ba may télé la boo xam ne ndeysaan ba tamit maa ngi si biir ba may Dakar nañu jógee ba Saint-Louis ba may génne seen ay moyens luy seen oto pour seet semaine spéciale pour def émission xam nga dëkk li koy doxal maanaam valoriser xam bu gisee Dakar xam tax Dakar neex ma. Dakar loo am da nga koy valoriser. loo am da nga koy jàllale mais ñoom pour ñoom ndar digo su ma sañoon du ma génn ndar mais Mansour Faye moo fi deful dara te ndar amul dara ba mi ville baa ngi nii dafa dee pourtant ñi dëkk ndar bare na ici beaucoup de milliardaires ñi fi am dafa bare ñi am fii alal bare na mais ñu ngi Dakar di noos ba pare ku dee ñu indi la caaka njaay ba pare may ñaaxaal jeunes yi quoi jeunes yi dee yi bare na de ba mais clandestin bi dee c'est trop mais gars yi bare nag da nga koy politiquer man je suis pas un politicien ànduma kenn si ñoom ànduma kenn ku falu baax na sama carte daal maa ko moom voilà sama carte maa ko moom quoi waxuma kenn bul dem waxuma kenn toogal mais nanu xalaat mais naka ngay duggee gaal boo xam ne y a 350 personnes ñuy tegle nit ñi nii dañuy gis gaal sax mel na ñi ay golo lañu Espagne ba pare boo yeggee bu xam loo fay fekk de amee ay mère si biir gaal ba amee jigéenu biir si gaal ay liir si gaal ba pare gaal gi bi mu teeree billahi laa la waate de ba te boobu léegi chaque jour nu jàpp nit si boori géej gi chaque jour am nit ku teer ba mais gaal gi boo xool xale yi waxoon sànq rek xool gaal bi wax nañu nombre de temps ñoo dee waa mais kenn xamul ñaata nit ñoo dee si gaal gi chaque jour nit faaru chaque jour nit teer si dëkk bi ba pare ñu koy nëbb askan bi di ko nëbb le peuple je demande monsieur le président Macky Sall libéral askan bi jàmm nu ñooy merci Macky Sall na libéré askan bi di wax nag jeunesse bi ba mais jeunesse bi nan dem jàngi bàyyi naxaate amul jeunesse amul kilifa ñu bëre ñu ngi julli te mënul tëril tahiyaatu lillahi zakiyaatu lillahi taybaatu salawaatu lillahi salaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh salaamu alayna wala ibadallahi salihina wa ashhadu an la ilaha illa wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu asalaamaaleykum droite asalaamaaleykum gauche ñu ngi julli de di jaay la diine mënuñu ko tëri ba pare sama dernier message moo leen maa ngi gis ay sëriñ si biir télé yi ay sëriñ ay kilifa ba may sañse comme nii rek an la yàlla nee na mu mel naka yàlla aay bi muy bind yow bokkoo si ba may non ma ngi doonoon neex ba may yàlla aay bi mu bind xam lan la xam ñan la waxal doomu aadama yëpp la waxal amul sëriñ amul malaaka amul jinne mu si génn sa bopp ba ma jël ay alxuraan bi di ko dëpp di fen di nax nit pour lekk mëninam tey boo jàngee woon yakaadu lazina kafaruun la yasluquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu lal majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin ba mais yal na yàlla fayal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wérta yent yàlla Muhammad nag Muhammad nabil Mustafa ñu ko ñu bind rek moo tax merci Muhammad kenn moom temps bi waxtu bi xaatum nabiina wa imaamul mursaliin jërëjëfal nan la jaajëfal DG mi ne woon ci way xarale yi ba lii daal di yemb je vous donne rendez-vous à la prochaine dans votre émission li ma weesu ci beneen invité ci beneen déco merci beaucoup à la prochaine